alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. noo ngi sant yàlla sunu borom moom mi borom bindeef yi. noo ngi julli tey sëlmat ca ka nga xam ne ba ko yàlla tànn di ko yónni yërëm bindeef yi rek a taxoon te def ko it muy layu sunu borom ci kaw bindeef yépp te def ko it muy ki mujj ci yonent yi ñoom ñépp ab yonent du amaat gannaawam kooku mooy sunu yonent ba di Muhammad. yal na yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom moo waa këram ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngay xeeñtu seenu njub ba ba keroog àdduna di tukki. ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk nu maase ci ragal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. di fàttali sunu bopp di leen fàttali ne yàlla bi muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo yónni ci ñépp la ko tàmbalee ca jamonoom ba ba keroog àdduna di tukki. fépp fu mu mën a doon ci béréb yi ak yonentam egg na fa. jamono jum mën a doon ci jamono yi itam ba ba àdduna di tukki ak yonentam yegg na foofee. jox ko njub jox ko diine dëgg ngir mu génn nit ñi ci lëndëm tàbbal leen itam ci leer teg leen ci siraatul mustaqim. ba sunu borom defee loolu itam dafa waral ci képp koo xam ne kii dégg nga ab wooteem nga gëm ko boole topp ko. ba sunu borom defee loolu ba noppi itam mu tëje ci moom mboolem yonent gi ndax ay yonent dañ daan ñëw bu dem sa moroom ñëw bañ egsi ci moom biñ egsee ci moom la yàlla tëje nag yonent gi ab yonent du amaat gannaaw. diineem itam jeneen diine du ñëwaat gannaaw diineem. téereem bi mu ko jox muy alquran itam moo folli mboolem téere yi beneen téere duutu amaat buy bàyyi ko ci yàlla di jëmaat ci nit ñi di diglee ka tere. kon bokki jullit yi ngëmu kenn ci nun jullit yi du wér lu dul dafa gëm ne sunu yonent bii moo mucc ci yonent yi. ab yonent duutu ñëwaat gannaawam loolu nit ki ngëm yàllaam du wér lu dul daa fas loolu faw mu gëm ko. loolu nag li koy firndeel ay aaya la ci alxuraan ak ay xadiis ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nag boroom xam-xam yépp dëppoo ci. bokk na ci yooyu yi koy firndeel mooy yàlla bi muy yónni yonent bi ak yonentam da koo dajal maanaam dafa mat. ndax ab yonent dañ ko daan yónni rek ci aw tund yónni ko ci dëkk sàngam yónni ko ci diw yooyu yépp mooy am. waaye nag sunub yonent moom yàlla daf ko yónni ci nit ñépp yemut ci nit ñi waaye ci jinne yi li ko dale ci keroog ba ko yàlla yónnee ba keroog adduna di tukki. yàlla daf ko waxloo ne ko qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian. yow Muhammad waxal nit ñi nee leen man de yonentu bi yàlla laa boo xam ne ci yéen ñépp la ma yàlla yónni ñépp kenn desu. mu waxaat moom sunu borom ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. dara taxul ma yónni dama laa yónni yow waaye yonent gi yemul fenn waaye daa jàll ba daj nit ñépp kenn desul ci ñépp laa la yónni. loolu mooy firndeel ne kon ab yonent du ñëwaat gannaaw ndax su fekkee dañ ko yónni ci ñépp ab yonent wëlbatiku dikk gannaawam ne man mii yàllaa ma yónni daa di yor moom itam shari'am kon loolu day waral ne moom kon sharia bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofa la yem. tey sharia yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut fenn fu mu yem day continuer ba ba àdduna di tukki. loolu moo tax ab yonent du dikkaat gannaaw. bokk na ci yiy firndeel ba tey ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent du am gannaawam moom moo ci mujj mooy diineem ci boppam shari'am dafa folli mboolem sharia yim fi fekkoon te moom benn sharia du ko folli ndax ci doomu aadama yépp la jëm ba ba keroog saa di taxaw. sunu borom ne ko wa anzalna ilayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhayminan alayhi faxkum baynahum bima anzala allah wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq. sunu borom ne ko damaa wàcce ci yow sa téere bii di alquran mu ñëw di dëggal lim fi fekkoon ci ak dëgg waaye nag jëpp diine jum fi fekkoon itam mu folli ko. moom ci boppam moo fi des di diine yàlla
kenn mënatut a jaamu yàlla lu dul ci diine ji nga xam ne ji moom moo nekk ci téere boobu yi te mooy alquranul karim kon loolu mooy wane ne beneen yonent mënu fi ñëwaat di yoraat yeneen diine mbaa muy ŋàbbaat beneenu téere boo xam ne bii da koy jot nit ñi wala mu koy jàngal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci mujj bokk na ci yi wane ne moom moo ci mujj mooy diine mat gum mat ndax kat diine yu njëkk ya leen lu ci nekk day am lu ca manki muy leeral genn wàll bàyyi geneen wàll moom nag diineem léppam dafa mat sëkk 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 lépp da cee ne dafa boole diine yu njëkk ya la ca nekkoon ak diine yu boppam lu lépp mu boole ko def ko ci benn téere mu tënk lépp loolu mooy wane ne kon moom moo ci mujj mu di ko jottali ba yàlla ne ko diine jooju mat na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan keroog ca arafa ca aj googee nga xam ne moom la yonent bi doon tàggoo ak xeet bi ci la yàlla wàccee laaye ji ne ko tey jii la diine ji mat li ma doon wàcce ci yéen ci lislaam lépp mat na tey keroog bés boobee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ne leen diine ji taxoon ñu yónni ma fi diine ji mat na yàlla nee na diine ji mat na waaye may itam lim ma doon jottali loo jottali naa ko daal leen di laaj foofee ne leen ndax jottali naa ñoom ñëpp ñu ne ko jottali nga kay mu yëkkati baaraamam bu tedd ba joxoñ ca asamaan ni allahumma shahad yàlla seede ma maa ngi nit ñi kon la nga ma jottali woon jottali naa ko ba ñoom ñëpp nee ñu jottali naa kon moom foofee la wàcce moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loola mooy diine ba keroog adduna di tukki ku fi sàkkuwaat jeneen diine jurul jooju boo demee yàlla du la ko fay te it ku fi dikkaat wax ne damaa yor jeneen diine ji itam wala dañ maa yónni wala yonent laa itam loola jullit yi ñoom du ñu ko gëm li leen yàlla wax seenub yonent wax ko ca loola rek la ñuy sax bokk na ci yi firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi te bi yonent du dikkaat gannaawam te ku woote woon ne bi yonent laa waxul a dëgg te képp koo xam ne da ngaa wax ne kii ma àndal yàllaa ko yónni gannaaw yonent bi da ngay fen laay yii nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala wax yàlla neen maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum muhammad du bàyyu kenn ci yéen waaye lim doon ci yéen ma wax leen ko ngeen dégg rasulallahi wa xaatama nabiyin yonentu bi yàlla la boo xëy daa tëj yonent yi beneen yonent duutu ñëwaat loolu la yàlla wax ci alquran mu leer naññi ibnu kasir rahimahullahu taala bi muy tafsir laaya ji dafa wax ne fa haadihi l aaya nassun fi annahu la nabiya baadahu nee na laaya ji texte la bu leer naññi buy wane ne ab yonent mënta amaat gannaaw muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag su fekkee nabiyu moo mënta amaat kon ab yonent taxut ñuy waxaat kon daal kenn ku yàlla kuy ñëwaat fii naan yàlla ma yónni loolu waratut a mën a amaat gannaaw muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu benn la ci yi nga xam ne mooy weddi képp ku dikkaat gannaaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ab yonent la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ne inna masali wa masal al anbiyaai qabli ka masali rajulin bana baytan mu ne man buñ ma dee jox bu ngeen ma dee misaal wala man ma di leen misaalal sama bopp ak yonent yi na mu mel mooy waajoo xam ne dafa tabax këram ba kër ga yegg ñu di ko wër ba yem ci benn ruq ab ruq boo xam ne dafa des benn birig buñ ca war a teg birig boobee su ñëwee rek lépp sotti lépp mel na mu war a mel nee na fa ahsanahu naasu wa ajmalahu nee na ñëpp rafetlu kër ga lool kër ga mel na mu war a mel illa mawdia labina nee na ba mu des benn birig képp boo xam ne bii moo ko waroon a mottali ñu war ko caa teg fa jaala annaasu yatuufuuna bihi wa yajubuuna lahu wa yaquluuna hal laa wudiat hadihi labina waaw lu teewoon nee na nit ñi di ko wër kenn ku ne naan waaw lu teewoon ñu teg birig bi fii bii birig dong mu de moo des ci kër gi suñ ko fi tegoon rek day lépp mat mu ne fa ana labinatu man mi may benn birig boobee ba ma ci duggee la lépp mat wa ana xaatimu nabiyin maa tëj yonent yi sama diine moo tëj diine yi kon loolu it ci luy firndeel la ci ne ab yonent wareesatu koo mën a woote waat ab jullit moom di ko gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nee na kaanat banu israila tasuusuhum al anbiya kullama xalaka nabiyun xalafahu nabiyun wa innahu la nabiya baadi nee na ña fi jiitu woon muy banu israil nee na yonent yi ñoo leen doon jaarloo fa ñuy war a jaar ñoo leen doon jubbanti di leen teg ci yoon nee na loolu moo tax saa boobu yonent faatoo rek beneen ñëw saa boobu yonent faatoo beneen ñëw
wuutu ko fa ca loolee ñu nekkoon. nee na ba ma agsi nee na man nag bi ma ñëwee ab yonent duutu ñëwaat sama gannaaw ci man la yonent yooyu di jeexe loolu itam di wax ju leer nañ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax ne man de damaa am ay tur yi ma yàlla jox bokk na ca muhammadun bokk na ca ahmadu bokk na ca almaahi. nee na muhammad laa tudd naa ahmadu tudd naa almaahi. daal di tàmbali nag di firi maahi lu mu doon mu ne maahi mooy ci man la yàlla di fare kéefar. nee na itam maa tudd alxaashiru nee na ci samay tànk wala ci sama ron bu ëllëgee fi la yàlla di dajale bindeef yépp foofa lañ leen di bange dajale leen ci kanam sunu borom subhanahu wa taala. nee na itam an al aaqib muy juróomi tur yu mu dajale. al aaqibu nee na mooy koo xam ne moo mujj ci yonent yi laysa nabi al aaqibu alladi laysa baadahu nabi. nee na may aaqib maay ki nga xam ne ab yonent du ñëwaat sama gannaaw. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dellu wax ba tey ne fuddiltu ala al anbiyaa bi sittin li ñu ma defal jagleel ma ko te defaluñ ko beneen yonent amu ko juróom benn yëf la. nee na sunu borom defal na ma jawaamiul kalim mooy ma jekku làkk wi nga xam ne moom laay waxee lépp lu ma bëgg a wax lu nekk ma mën koo wax ci kàddu yu gàtt ci maanaa yu fees dell doomu aadama yi mën koo jëriñoo loolu yàlla ma ko defal jagleel ko. ñaareel ba wa nusirtu bi rob sunu borom moo ma dimbalee képp ku may jàkkaar lool képp ku nar a jàmmaarloog man soo jàkkaarloog man tiit loolu nee na suñu borom moo ko jagleel muy ñaar. ñetteel ba mu ne wa uhillat li al ghanaim sunu borom jagleel na ma ku ma xeexal bu ma la gañee la nga yoroon ci alal sunu borom daganal na ma ko ma fab ko maag samay saxaaba maag saaw xeet. loolu daa wuñ ko defal yonent yi ko jiitu woon nee na man la ko yàlla defal man la ko yàlla jagleel. bokk na ca nee na ci ko yàlla jagleel wa ju'ilat li al ardu tahuran wa masjidan mooy suuf mi yàlla defal na ma ko muy laal comme ñii nga xamante ne nii bala ngaa julli da ngaa war a jàpp. nee na soo amut loo jàppe mën ngaa dóor say loxo fi suuf tiim mu daal di taxaw taxawaayu bu jàpp. mel na moom la ko sunu borom masa defal mosu koo defal beneenub yonent. wa masjidan nee na suuf si itam lépp sunu borom defal na ko jàkk mooy yow ci jàkk nga war a jullee waaye soo amul jàkka boo nekkee ci diggu yoon ba julli jot itam fa la julli fekk rek foofa ngay jullee foofa doon jàkk ci yow. yeneen diine yi ci des seen béréb ya ñu nekk lu ñuy def ci jaamu yàlla fa lañ koy defee sañu ñu ko defee ji feneen moom la yàlla jagleel moom suuf si lépp di jàkk ci moom ku amul jàkka suuf fépp di jàkk taxawaayu jàkk ci yow boo jullee julli nga suñu borom subhanahu wa taala nangu. nee loolu bokk na ci yi ko yàlla jagleel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bokk na ci yi ko yàlla jagleel mooy ursiltu ilal xalqi kaafa mooy dañ maa yónni ci ñëpp. ab yonent dañ ko daan yónni rek ci aw xeetu boppam wala ñu yónni ko ci dëkk sàngam wala giir sàngam wala nangam mu ne man dañ maa yónni ci ñëpp la sama yonent àgg. kon loolu mel man la ko yàlla jagleel. bokk na ci ya ko yàlla jagleel mooy juróom-benneel ba mu ne wa xutima bin nabiyuun ci man la yàlla tëjee yonent gi ab yonent duutu amaat loolu itam man la ko yàlla jagleel ma mujj ci yonent yi. kon loolu itam di wax joo xam ne wax ju leer nañ ñi la joo xam ne ji mooy pas-pasu ab jullit. bokk na ci mandarga yi nga xam ne itam dafay wane ne di wootewu waat ne ab yonent laa wala ñuy wootewoo naan diw sàngam ab yonent la loolu ci mandarga yi wane ne addunaa ngi bëgg a tukki yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne loolu am na. nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci yi may wattandikuloo nit ñi mooy ay njiit yoo xam ne dañuy réeral nit ñi. mu ne kat na ngeen xam ne sama xeet bii li ñuy jub daañu mas a dem ba am ci ñoom ñu wëlbatikuwaat dem di jaamu ji ay xërëm te loolu dana am te looloo leen koy yóbbe ay njiit yoo xam ne yii dañuy réeralaate moo koy indi. nee na itam na ngeen xam ne sama xeet bii dana ci am ay kuréel yoo xam ne yi dañuy delluwaat doon ay mushrikuun di bokkaale jiwaat yàlla loolu dafay am. nee na itam na ngeen xam ne balaa àddunaa tukki dana am ay jëmm yu fi feeñ di wax naan ay yonent lañ. nee na ñooña daañu bari ba mat fanweer ñoo xam ne kenn ku ci nekk day woote woo naan ab yonent la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci ñooñu waxu ca dëgg. ñooñu ay dajjaaluun lañ te it ay kazzaabuun lañ. nee na ñooñu nit ñu dër bopp lañu ñu bandi lañu ay saay-saay lañ
yoo xam ne ay fenkat lañu kenn ci ñooñu du cëb yonent mu ne walan tazaala taifatun min ummati ala alxaqi mansuurin laa yadurruhum man xaalafahum xatta yatiya amrullahi azza wa jal mu ne waaye nag loolu du tee su loolu amee it du tee dana am nag ay kuréel ay gaay yoo xam ne ci sama xeet la ñuy bokk yoo xam ne ñoom ci dëgg rek la ñuy teg seen tànk dëgg la ñuy dimbalikoo te dëggit la ñuy dimbali ku mën a juyoog ñoom ca yooyee doo leen manal ca loola dara ci loola la ñuy sax ba keroog mbirum yàlla di dikk loolu du fi jóg mukk nee na loolu itam nag sunu borom defal na ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu yi mu waxee woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana am ñu dikk ci mujjug jamono di woote woon nan ay yonent la noonu la amee am na daanaka rek jamono ju nekk am na fa waxtu am na fa ay jëmm yuy taxaw naan ay yonent lañ daanaka réew mu nekk wala bokk réew yu baree bari nit mas na faa woote woo naan ab yonent la waaye nag loolu yonent bi sunu borom subhanahu wa taala tëkku woon na ña nga xam ne dañuy wootewu di wax naan ay yonent lañu gannaaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban wa qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay nee na kenn daquta tooñ kuy fen di wax naan dañ may waxyu te fekk kenn waxyu wa man qaala sa unzilu misla ma anzala allah wala koo xam ne day wax naan dañuy wàcce ci man la yàlla wàcce woon ca muhammad sallallahu alayhi wa sallam walaw tara id zalimuna fi gamarati lmawti la leen yàlla tëkkoo nag mooy loolu mooy ñooñu bu ñu demee ba toll ci sukuraat nee na yàlla malaaka yam yebal ñu ñëw di génne si seeni ruu dañuy wax baasitu aydiyakum axriju anfusakum al yawm seen ruu yi duñ leen ko génneel yéen a koy génneel seen bopp bu ko defee ñoom duñ ko mën a génne ak seen bopp ñu di leen ngadd yadribuuna wujuhakum wa adbaarahum di leen dóor di leen talaata di leen ngadd boole di leen kuntaaba di wax génneel leen ko seen bopp ca loola la ñuy nekk di jàng-jàngi ba keroog rooga di génn sunu borom subhanahu wa taala nee na loolu lay tàmbaleeg ñoom fii jëm ak ñoom barsaq mu ne al yawma tujzawna azabal huuni bi ma kuntum taquluuna ala allahi gayra al xaq nee na dañ leen di fay tey jii mbugal moo xam ne mbugal mu ànd ak doyadal lay doon toroxal fii li ko waral mooy taquluuna ala allahi gayra al xaqi lii ngeen doon wax te fekk du dëgg nee na ci loolu la leen borom bi subhanahu wa taala di fayee lii ngeen doon def sunu borom subhanahu wa taala nee na itam wa ida jaatum ayatun qaalu lan numina xatta nu'ta misla ma utiya rasulullah allahu alamu xaysu yajalu risalata nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ñii bu ñu wàccee ci ñoom suñu wàccee ci su ma wàccee ci sama yonent dara dañuy wax duñ ko gëm li fekk nu itam kenn wàccewul ci noonu lu mel noona mu ne nag yàlla xam na fa muy wàcce ak yonentam teyit xam na ñi muy yónni ci aw nitam teyit ka muy def ab yonent moom moo ko xam waaye kenn du ko xamal mu ne ña nga xamante ne nii nag ñoom dañuy rëylu di wax loo xamante ne nii du dëgg ci mbir mu mel noona nee na ñooñee mbugal la ngi leen di xaar moo xam ne mbugal mu rëy la ci kanam seen borom subhanahu wa taala bokki jullit yi imaam ibnu Hazm rahimahullahu taala bi mu indee laaye yi ba noppi dafa wax ne mboolem xeetu lislaam bépp dëppoo nañ ci ne amul ab yonent buy war a dikkaat gannaaw muhammadu sallallahu alayhi wa sallam amul nee na loolu ittifaaq la mooy borom xam-xam yépp yooyu xeetu lislaam maase nañ dëppoo ci amutuk yooyu alqaadi Iyaad rahimahullahu taala nee na képp ku woote woo ak yonent wax ne man ab yonent laa wala nga wax ne ab yonent mën naa am wala nga wax ne ki ma àndal ab yonent la wala nga jàpp ne ak yonent lu ñuy fàggu la maanaam nit ki mën na koo fàggul boppam nga xam ne du doon ne yàlla mooy décider boppam def ka ko neex ab yonent waaye nga jàpp ne nit ki mën naa fàggul boppam ak yonent maa nga defee ne nit ki mën naa tegu ci mbaax di jaamu yàlla ba xolam sell ba mu àgg ci yàlla di waxanteeg moom di ko digal ko tere comme na mu doon defanteeg yonent yi wala muy wax ne àgg naa ci ñu di ma waxyu donte sax wóotiwul ne man ab yonent laa waaye nee nga ñi ngi waxanteeg man nañ doon waxanteeg yonent ya nee na ñi ñëpp ay yéefar lañ te ñoom ñi ñëpp dañoo weddi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moom moo ne woon moom mooy xaatimu nabiyiina laa nabiyya ba'dahu moo tëj ci yonent yi tab yonent du ñëwaat gannaawam te it moo wax ne loolu yàlla moo ko waxloo mu wax ko ñëpp te wax jooju amut lu ñuy taawil wala ñu di ko jëme fenn mbaa ñu naan dañ koy taxsiis ñenn nit di bàyyi ña ca des waaye loolu ba adduna di tukki la amul jenn jamono joo xam ne nit sañ naa taxaw di wax ci biir lislaam di wax naan ab yonent laa ku ko def
julit yépp liñ maase mooy yow ki ko def ab yéefar nga téere bi nga xam ne moom la ñuy jàng fii nun képp kuy jàng xam-xam daanaka ca ngay tàmbalee muy téere bi ñuy wax risalatu ibnu abi zeydin al xayrawaani téere boobee ci boppam ca biir muqaddima ba boroom téere ba nee na summa xatama risalata wa nizarata bi nubuwati nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla yonent gam doon yónnee tëj na ko ci sunub yonent sallallahu alayhi wa sallam fa jaalahu axira almursalin moom la def muy ki mujj ci yonent yi bashiran wa naziran muy bigle ci ñayeeyoo bégal ndax dañoo tegu ci siraatal mustaqim waaye di xuppe itam ci ñayeeyoo xupp ndax dañoo wàcc yoon wa daaiyan ila allahi bi iznihi di woote it jëme ci yàlla ci ndigalul yàlla wa siraajan muniiran di làmp boo xam ne itam làmp bu leer màññi la kon bokki jullit yi lii xilaaf ak jooyoo daf cee waruta am bokki jullit yi dafa am nag ci sunu réew mi benn jàngalekat boo xam ne dafa toog ca daaraam di waxtaan ak i dongam daal di wax ay wax ju mel ni jii ma doon wax nii ak laaye yi ak xadis yi di ko jot li di ko jàngale ñu enregistré yooya tasaare ko def ko ci internet bi mu tasaaroo kuréel bi nga xam ne dañoo wax nañ kañ àndal ab yonent la fii ci réew mi seen porte-parole daal koy porte plainte ñu woolu ko mi ngi ñu tëye depuis àllarba ba léegi ma nga ñu tëye ngir ne daa weddi kilifa ak diine ci réew mi bokki jullit noo ngi dellu si waat di yëkkati waat suñu kàddu di wax ni am réew ci dëgg rek lañ ko mën a yor waaye kenn mënu ko yor ci leneen nga ne su ko yor ci tappale bokki jullit yi su fekkee yow da ngaa wax dara am ay jullit ci biir réew mi ñoo xam ne ñi yow su fekkee fukk ngeen ñoom ay téeméer lañ su fekkee ay téeméer ngeen ñoom ay junni lañu su fekkee ay junni ngeen ñoom ay million lañu ñu seenub yonent wax leen ne leen ab yonent du ñëwaat gannaaw bi yow nga ñëw fa ne man ab yonent laa mbaa ki ma àndal ab yonent la yow moomee yaa ñàkki teggin xeetu lislaam yow ci sa jëmmi bopp yaa weddi seenub yonent yow ci sa jëmmi bopp yaa wax loo wërta wax yaa def loo wërta wax yow la ñu war a woo yow la ñu war a enquête bu tëj waree yow la ñu war a tëj yow mi safaanoo mbooloo moomu ndeg ak njub lañ bëgg ci mbooloo mi akuk jàmm akuk dal waaye su fekkente ne nag yow mi ñëw wax lu safaanoog seen diine yow lañ fa bàyyi ka nga xam ne moo wax lu dëppoog diine ja nga xam ne moom la réew ma gëm ñu woo ko di ko enquête ka tëye depuis àllarba ba léegi bokki jullit yi lii du indi jàmm cim réew munta indi jàmm kat cim réew ndax kookee lam wax nun ñëpp moom lañ wax su fekkee loolooy tax ñuy woote nun ñëpp daa ñun woo ndax loolu la ñu gëm su fekkente ne loolooy tax ñuy tëjee it nun ñëpp daa ñu tëj sooy boo ñu yokk kaso yi bu baax a baax lu ñu am nañ ko jëme ci ay kaso te woo kon ñiy woote woo loolu lépp te jàpp leen te tëj ndax nun ñëpp kat man day maa ngi seede man ne muhammadu rasulullahi moo mujj ci yonent yi te képp ku woote woo gannaawam ne ab yonent nga da ngay fen man loolu daa gëm te loolu it lay seedeloo yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom lay seedeloo itam bokki jullit yépp su fekkee loolu ak tooj la gu jar woote wala ñu di ci tëj kon nañ ñëw tàmbalee ci man loolu moom man mooy sama pas-pas loolu laa gëm te ay junni yu mel ne man ñu ngi ci réew mi ñoo xam ne ñii lii may wax nii loolu la ñu gëm te ñooña xajuñu ci kaso tey procureur mënu leen a déglu ñoom ñëpp amutuk jotam li ñu am ci procureur lépp mënuñoo déglu mbooloo mu toll noonu kon seet la mën a nekk ñu jaar ci ak nit ñi loolu képp mooy indi jàmm ci réew waaye lu munta nekk loolu munta nekk bokki jullit yi nañu xam ne diine lislaam moom ab jullit bu ca xasee ba nekk dafa am loo xam ne moom lay sañ ak lu mu sañut ab jullit sañut ñuy taxaw naan diw sàngam ab yonent la ku dul muhammad sallallahu alayhi wa sallam te weddiwu ko da koo war a weddi ndax bu ko weddiwut dafa deseetul ngëmug yàlla dafa deseetul ak ngëmam moo tax day jaadu ci jullit yépp ngir nit ki mën a dese ngëmam mu xamle ne koo kee wax loolee day fen loola moom ci faw mu wax ko déclaré ko ngëmam door a des saa bu ko sikki sàkkaa génn na moom ci boppam ci lislaam kenn waru koo sikki sàkk loolu nag loolu du la ñuy foyee ci réew kenn du ko cab-cabee pas-pas la doomu aadama yi fas ko loolu kenn waru koo caaxaani loolu moo tax nag kenn ku nekk war cee def sa kaddu war cee yëkkati itam wane ci itam li ciy sa position mboolem képp koo xam ne am nga fooy waxe moo xam wax ju kawe la moo xam wax ju suufe la moo xam wax ju ñuy déglu la moo xam du wax ju ñuy déglu
waaye nga wax yow ngir sa jëmmi borom subhanahu wa taala seedeel sa borom wax ne man mii day lii man moom laa wax kon nag ñu xam ne noonu lii mooy suñu déclaration lii mooy suñu wax itam nu waxe ko fii اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن